jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info am foo xam ne fa lañ jëm gis ngeen artiste bi nga xam ne moom la ñu malmené ci suñu aéroport du ma ne sax malmené mais artiste bi daanaka moom gis na rek yëngu-yëngu am mu tiit mu xam ne policier Sénégal ak gendarmerie Sénégal dañuy dóore donc artiste boobu moytu ci li mu gën a gaaw pour ñu dugal ko ci ab néeg saaxe ko donc dafa am loo xam ne sama mbokku Sénégal yéen laay waxal ma bëgg ngeen déglu ma bu baax Sénégal dafa am benn général boo xam ne amul intérêt pour ay élection am fa waaye laataa may ñëw ci loolu dinaa leen indil dil yi mu toj yëpp le gars c'est un délinquant je vous avais dit que Moussa Fall xaalisam sax dencatu ko ci banque dama leen di wax dil bi mu teg dilu Moussa Fall bi yëpp laa leen di indil te man lépp lu ma leen di indil nag jàpp leen date bii jàpp leen date le 28 février bii di ñëw nii am na bateau blindé boo xam ne Moussa Fall daf ko commandé mu war a wàcc Dakar ci kan la ko commandé le fils de Macky Sall xool leen gouvernement mafia bi Amadou Sall déglu leen lii il y a le fils de Tanor Dieng Ousmane le feu Ousmane Tanor Dieng bi ngeen xam am na doomam boo xam ne prête-nom Amadou Sall la Amadou Sall mii di doomu Macky Sall am na doomu Tanor Dieng boo xam ne turam prête-nom am Amadou Sall la maanaam Amadou Sall prête-nom am turu Tanor boobu la xam ngeen ñaata contrat la ko Moussa Fall jox parce que lii sénégalais yi man lii daf may tiital ça me fait peur déglu leen ma bu baax Moussa Fall a donné un contrat de 136 milliards de nos francs déglu leen ma 136 milliards de francs CFA est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax 136 milliards de francs CFA le Moussa Fall et la gendarmerie nationale nee na jox contrat ki nga xam ne moom mooy doomu Tanor parce que c'est le prête-nom de Amadou Sall waxoon nañ leen ne ñun li ñu xam ci réew mi dafa bari li ñu xam ci réewu Sénégal dafa bari déglu leen ma bu baax Moussa Fall le général Moussa Fall il a donné un contrat de 136 milliards au fils de Ousmane Tanor Dieng le feu Ousmane Tanor Dieng pour la construction déglu leen ma nee nañu des villas de gendarmerie et autres mais yan gendarme déglu leen 136 milliards mu ne pour ñu construire ay villas yu bees pour gendarme yi ak ay oto est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax ay villas yi xam nga ñan ñoo ko moom mooy gendarme yi nga xam ne ñoom ñoo koy defal ñaawteef yéen a ngi déglu bu baax les gendarmes qui font le sale boulot de Moussa Fall ñooñu lay tabaxal ay villas pas la gendarmerie nationale du Sénégal wala tout compris déedéet ndax yéen ñu bari gis ngeen ne mi ngi leen di bouger mi ngi leen di affecté di leen soril boppam la gendarmerie délinquante de Moussa Fall il a donné 136 milliards il a commandé 136 milliards de villas à travers le fils de Tanor Dieng qui est le prête-nom de Amadou Sall lii moo tax Moussa Fall bëggul Macky Sall jóge ci boppu nguur gi balaa le 28 février bii ngeen gis nii parce que le 28 février il y a un autre contrat déglu leen bii il y a un autre contrat de 36 milliards boo xam ne nee na yaayoo ay blindé yu bees lay commandel gendarmerie nationale ay blindé yu bees du bees de dañu dem jëndi ay blindé yu màgget xam naa ci réew bi ñu jóge dem peinture leen li ñuy ne venant ñu dem peinture leen comme kuy indi ay oto yu bees
ñu war leen livrer ce 28 février bateau bi day wàcc Dakar le 28 février 2024 bii may wax ak yéen bateau bi dina wàcc Dakar ak ay blindé yoo xam ne Moussa Fall daf ko commandé Amadou Sall le fils de Macky Sall à travers son prête-nom qui est le fils de Tanor Dieng et d'autres informations que nous avons déjà pour vous dire le mal que ce gouvernement de Macky Sall est en train de créer au Sénégalais. yàgg nañ leen wax ne li ñu yor ci information ne woon naa leen benn par benn balaa élection yi di jot dinaa démolir Moussa Fall ma wàccee ko benn par benn xam ngeen Moussa Fall fan mooy moom prête-nom xam ngeen fan lay denc xaalisam vous savez où Moussa Fall fan lay denc xaalisam xam ngeen Moussa Fall fan lay denc xaalisam les stations AKF déglu leen ma encore les Sénégalais station essence AKF yi ay doomu baayu Moussa Fall ñoo ko moom foofu mooy dencukaayu xaalisu Moussa Fall les stations essence AKF Moussa Fall délinquant qu'il est il ne met pas son argent dans des banques déglu leen ma encore une fois Moussa Fall du denc xaalisam ci ay banque bu leen fàtte ne xam ngeen AKF lu muy def moom mooy fournir gendarmerie essence écoutez ce conflit d'intérêt Moussa Fall de la gendarmerie le général de la gendarmerie il détourne nos milliards il donne à Amadou Sall le fils de Macky Sall à travers son prête-nom le fils de Tanor Dieng un contrat de 136 milliards et après cela le même Moussa Fall il donne encore à Amadou Sall un autre contrat de 38 milliards les chiffres hein, c'est important pour commander des blindés qui seront livrés au port de Dakar le 28 février 2024 le 28 février 2024 le bateau va livrer des blindés commandés par Moussa Fall à travers le fils de Macky Sall. Il y a des complices. Voilà, léegi ñu ñëw ci complices yi. Il y a colonel Cheikh Sarr, il y a Simbow et Ibrahima Ndiaye. Déglu leen encore les complices de Moussa Fall. Il y a le colonel Cheikh Sarr, il y a Simbow et il y a Ibrahima Ndiaye. Xam nga nag ñun dama leen ne ñun bu ñuy joxe information dañ leen di jox précisément les montants, les dates et les personnes mêlées dans ces magouilles. Donc dama bëgg ngeen déglu ko bu baax. Donc un marché fils de Tanor le prête-nom de Amadou Sall un marché de 136 milliards pour des logements et des voitures de fonction de la gendarmerie qui suit ses ordres gendarmerie du gendarmerie yëpp léegi bu fekkee xam ngeen lan moo tax yéen ngeen di laaj toujours par lii par force élection ñuy laaj toujours pourquoi pas élection pourquoi Macky Sall bëgg a pousse tuuti randal tuuti c'est parce qu'ils ont fait beaucoup de dégâts ces gens-là c'est des criminels ces gens-là c'est des monstres ces gens-là c'est des assassins ces gens-là c'est des tueurs yàgg nañ leen ne Moussa Fall sénégalais yi wax nañ leen ko ne leen Moussa Fall c'est l'homme le plus dangereux de l'histoire du Sénégal on vous l'avait dit. Qui voulait nous écouter? Kan moo ñu bëggoon déglu bëgg ngeen xam lan moo tax ba léegi gars yi nanguwuñu élection par force c'est parce que doomu Macky Sall Amadou Sall il est mêlé dans un contrat de 136 milliards plus 38 milliards de Moussa Fall te dinaa leen indil plus de détails xam nga man li ma leen di wax dinaa leen indil ay détails ay versements et tout pour ngeen xam parce que banditisme d'État moo nekk di xew Sénégal un État criminel des bandits au sommet de l'État duñu nelaw tey de
Moussa Fall lii ma génnee nii puub na tubéyam fi boo leen xoolee silibu Moussa Fall fi may wax ak yéen nii am na kaka parce que il ne savait pas il ne se disait pas que information yi mën naa senn mën naa génn moom musul xalaat lool musu ko xalaat il ne le pensait pas moo tax ñu bëgg ngeen def différence su biir réew ak bitim réew biir réew mi les journalistes que nous avons qui sont internationaux qui sont très bien ñoom dañuy def seen liggéey waaye bitim réew ñun ñoo mën a génnee yii ñuy génnee parce que ñoom ñi nekk ci réew mi tudd nañu lii wala jege nañu information bu mel nii ñoom ñëpp jàpp nañ leen dugal nañ leen prison amaana sax ñu jéem a jël seen bakkan may jaale waale mbokku DJ Badji jabaru DJ Badji génn na àdduna tey DJ Badji mi Moussa Fall ak Macky Sall assassiné woon voilà DJ Badji mi nekkoon garde corps Nafi Ngom Keïta ndeysaan ki ñu taxoon ñu jàpp Fadilou Keïta ndax dafa ne rek j'espère que sama frère dara dalu ko ñu jàpp Fadilou Keïta yóbbu prison DJ Badji boobu jabaram soxnaam moo génn àdduna fële ci France voilà léegi doomu DJ Badji ay orphelin lañu yoo xam ne Moussa Fall dagg na seen salaire u papa un mois après mu rey papa ji dafa dagg salaire bi maanaam salaire u DJ Badji Moussa Fall dagg na ko 2 mois après bi mu ko reyee 1 mois après bi mu ko reyee comprendre ngeen léegi doomu DJ Badji ces orphelins ils ne seront pas payés donc sénégalais de bonne volonté bu mën a toppatoo doomu jàmbur yooyu xool leen les chaînes normales et les réseaux normaux les réseaux compétents pour ñu mën leen toppatoo xam ngeen lu tax ñuy bañ yu mel nii mooy exactement li ngeen gis mu xew noonu gendarmerie amin police aéroport bu AIBD ñu jàpp fa benn staru guinéen di ko malmené comme ni ñuy def doomu sénégalais yi dooroon nañ fa staru ivoirien chaque jour ñu jàpp nit ñi ci aéroport bi di leen malmené di leen dóor di leen saaga di leen wax lu ñaaw ba léegi information bi c'est viral et les Guinéens et les Ivoiriens sont en train de menacer ñu ne léegi doomu sénégalais buy tukkeeti sax amatul sécurité parce que ñoom tamit dinañu jéem a fexe nu ñu malmené doomu Sénégal yi comme nu autorité sénégalais yi di malmené yeneen autorité yeneen réew yi information bi ma leen jox nii c'est de l'exclusivité la te newoon naa leen élection yi bu jotee dinaa baxal taatu Moussa Fall ba mu bax chaque jour ma indil ko scandale bu bees du pour zéro ngeen dégg Moussa Fall di xataraayu moom ak copain am ñuy rey seen bopp bëgguñu élection am Sénégal parce que Moussa Fall li mu ubbi ci ay baksu Pandora dafa bari li mu signé ci ay contrat dafa bari li mu sàcc ci alalu réew mi dugal ko ci ay tappale dafa bari Amadou Sall est complice Amadou Sall son prête-nom il y a Amadou Sall bari na ay prête-nom waaye prête-nom bii ñu leen wax nii c'est le fils de Tanor Dieng le feu Tanor Dieng l'ancien ministre quoi président assemblée nationale je ne sais quoi Ousmane Tanor Dieng mi génn àddina mu ancien PS Ousmane Tanor Dieng doomam ak doomu Macky Sall ñoo def nii en complicité Moussa Fall jox leen contrat wu 136 milliards nee nañu yaayoo pour ñu tabax ay logement wu gendarmerie ak ay véhicules pour gendarmerie véhicules yi benn beesu ci déedéet c'est pour maanaam loolu toppale bi noonu lay demee Moussa Fall day wut prête-nom ah non Amadou Sall day wut prête-nom Moussa Fall jël xaalis bi jox ko prête-nom bi delloowaat xaalis bi ci Amadou Sall mu daggal Moussa Fall bosam jox ko Moussa Fall jël bosam investir ko ci ay station d'essence yoo xam ne ay doom baayam ñoo ko moom xool leen maguy bii rek Moussa Fall jël alal boobu investir ko ci ay station essence yoo xam ne ay doom baayam ñoo ko moom station d'essence boobu di AKF
àdduna bi yëpp ndeysaan xamoon nañu ne EDK moo yoroon li nga xam ne moom mooy EDK moo yoroon Demba Ka ak EDK ñoom ñoo yoroon li nga xam ne moom mooy contrat gendarmerie léegi dindi nañ ko ci loxo EDK jox nañ ko AKF li tax ñu jox ko AKF c'est parce que moom Moussa Fall moom moo investir ci AKF AKF boobu boo leen bàyyee xel les AKF les stations AKF étaient au nombre de 10 maximum au Sénégal 10 léegi xam ngeen ñaata AKF moo am ci Sénégal c'est aux environs entre 50 et 60 dama leen jox chiffre bu précis c'est entre 50 et 60 AKF li tax mënuma leen jox chiffre exact c'est parce que mi ngi continuer di tabax AKF yi loolu Moussa Fall moo ko moom station AKF foo leen ko gis ci Sénégal Moussa Fall moo ko moom moo ci investir ay milliards suñu ay milliards yi mu sàcc jaarale ko ci doomu Abdou Karim Fall baax na AKF xam nga man waxoon naa leen nee naa leen ay doomu baayu Moussa Fall ñoo moom AKF wax dëgg yàlla nag Abdou Karim Fall bi génnoon na ci xel bi comprendre nga waaye jàpp leen rek xam ngeen du man maa bind Abdou Karim Fall AKF ay doomu Moussa Fall ñoo ko moom ay doomu baayu Moussa Fall ñoo ko moom et Moussa Fall en a investi beaucoup de milliards te aussi le même Moussa Fall waxoon nañ leen ba ci dëkku nataalam ci toolam gars yi gisoon nañu ñu bouger fa ay machines yu mag di fa gas pax bu xóot dugal fa ay weñ maanaam soi-disant comme dafa enterré foofu xaalis comme ni milliardaire nigérien sàcc yu mag yi daan def Nigéria maanaam gas pax bu mag a mag a mag gardé par la gendarmerie am lu mu dugal ci biir denc ko foofu voilà ñu ne c'est son frère dégg ngeen bu baax il est de Kébémer c'est son frère le frère de Moussa Fall voilà ñun ñëpp ñoo ko déggandoo donc gars yi bëggoon nañu information boobu ngeen jàllale ko au maximum dinaa leen indil nag yeneen information yu frais yu neex yu saf-saf préparé leen Amadou Sall tu es sur la chaise chaude sa baay na tëgg ay élection très rapidement sénégalais yi vous laissez vos gardes vous baissez vos armes et vous baissez vos armes ne baissez pas les armes bu leen baissé armes yi de bu leen baissé les armes on est en train de faire des erreurs catastrophiques on se dit que waaw ñu ngi bàyyi patriotes yi waaw Sonko suba mu génn il ne faut pas baisser nos gardes Moussa Fall en laissant en vous donnant quelques jetons de sucre xoolal li ma leen wax nii ni mu tàngee jër y a un bateau qui va descendre au Sénégal le 28 février incha allahu rabbi bateau bi le 28 février lay wàcc dafay indi ay blindé yu bees yu Moussa Fall ne blindé yu bees la du ay blindé yu bees occasion la yu ñu peinture defaraat débédaaxe mu indi ko commandé ko 38 milliards xam ngeen 38 milliards boo jëndee normalement ay blindé yu bees xam ngeen ñaata blindé la war a am 200 millions bu ne blindé la wala 100 millions bu ne blindé la donc dis-toi que milliard bu ne fukki blindé la 38 milliards fukk la time 380 blindé moo war a wàcc Sénégal xam nga Moussa Fall du fa wàccee 380 blindé parce que dem na peinture def ay tappaleem xam naa jëndee blindé yi benn bu nekk ay 50 millions usé peinture ko defaraat lépp indi bu ñëwee mu indil ñu 100 blindé 100 fois 50 millions def leen seen calcul 5 milliards lay jëndee blindé yi mu détourné la ca des donc Amadou Sall est l'ennemi numéro 1 du Sénégal cuccu bi du dox de waaye banque yi compte bancaire am yaa ngi dox Amadou Sall zizi bi du dox mais compte bancaire am yaa ngi dox mënta jur doom mais mi ngi puub xaalis bis bu ne
incha allahu rabbi ma bëgg ngeen bàyyi loolu xel bu baax dugalaat leen boobu aussi ci xel yi. Tous les contrats seront livrés aux autorités compétentes bàyyi leen loolu xel. Tous vos contrats seront livrés aux autorités compétentes bàyyi leen loolu xel gars yi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp incha allahu rabbi dinaa ñëwaat suba ma gën a faram pàccaat ma gën leen indiwaat ay information yoo xam ne dañu ànd ak jamono ginnaaw loolu yëpp nag ma ne waat leen bàyyi leen perte seen temps di tontu ay politiciens yu perte ndax le président Ousmane Sonko il s'est déjà prononcé dans tout ce qui se passe aujourd'hui au Sénégal loo gis ci Sénégal rek Ousmane Sonko wax na ci ba pare loo gis ci Sénégal rek Ousmane Sonko préparé woon na ko sóoraale woon na ko ba pare donc bandi yi ngeen gis nii ñuy ñëw di leen rey ak ay wax yu bari jarul rey seen bopp voilà ñii aussi di ñu emmerder ak jomaay bis bu ne ngeen dem indi photo jomaay bu bees ak seen waxkat yu bees yooyu ngeen fay ak seen xarale yu bees yooyu ngeen yor di fen di duula ka dajale ñun bëgg nañu jomaay est-ce que yéen gis ngeen maanaam président Macky Sall ba ngeen koy tabb gis ngeen ni mu mel ak tànkam yu pënd ak otoom yu daan paan ci àll bi toujours ngeen ci sol essence au moins jomaay deful loolu jomaay maanaam ku ko xam na ne inspecteur impôt et domaine la am fulla ak fayda am oto bu baax buy dox te manquéwul essence te ay tànkam pëndul photo jomaay yi ngeen di indi ñoo dàq photo Macky Sall yi ñu fi indi la donc vous nous emmerdez bu ñu kenn dulloo ñun duñu ay xar nous on n'est pas des moutons on connaît ce que ñun xam nañu lu ñuy def ñun duñu ay xar comme yéen on n'est pas des moutons ñun xam nañu lu ñuy def xam nañu lu ñuy wax te xam lu ñuy def Ousmane Sonko lépp loo leen fi waxoon nañu ko ba pare il nous l'avait dit déjà amul dara loo xam ne yéen mën ngeen ko fee indi loo xam ne Ousmane Sonko waxu ko fi woon ba pare donc peine perdue pour di ñu indil ay information yoo xam ne amul benn njariñ yéen ñii di fi toog Khalifa ak ñoñoom Khalifa réglé leen seen bopp yéen a gën a xam kuy Ousmane Sonko bu dee dilkat la xam ngeen bu dee waxkatu dëgg la xam ngeen bu dee du waxkatu dëgg xam ngeen Ousmane Sonko bu dee soskat la xam ngeen Ousmane Sonko bu dee wuruj warajkat la xam ngeen dama bëgg doomu sénégalais yi ñu dem déglu lii Ousmane Sonko ba muy wax lii nekkul ci ay loxo nañu dem déglu ko bismillah. te mu am lu ko jiitu te joroog weet dal njëkk a taxaw ci askan bi ne leen mënuma leen fay jox ngeen ma ñaari mandat ñaata sénégalais ñoo koy am dootuma nekk candidat ñaareel bi lépp loo xam ne war a daral réew mi la ci yoo xam ne ñoo ngi ko doon def ci ut nu ñuy faagagalee nit ci lu dul yoon te nu ñuy def ba delloo ko ay droit am yooyu dinaa ci dox li ma war a dox ñii ma jàpp te teguwul ci yoon yow kaa ñu dialogue te bis bu ne ñu jàpp sa njaboot ay nit dem tëj leen kaso nañu waxante dëgg quoi xam nga il faut pas ñu dugg ci yenn affaire yoo xam ne bëgguma utiliser yenn termes yi sax. da nga fi waxoon. xam nga Ousmane Sonko li ñuy ne cuuraayu dëmm ñu bari loolu moo leen jaaxal ci mbiru Ousmane Sonko parce que li leen jaaxal ci mbiram moom day ñëw mu indil leen information boo xam ne waxoon na leen ko démb déglu leen ko. te à un moment ou à un autre amul benn projet de révolution bu mus a dox te à un moment ou à un autre nit amul loo xaw a naxante Nelson Mandela pour mu génn prison nekk président dafa waxtaan ak tubaab yi ba ñu signé li ñuy signé donc du affaire u xadar kese ak day ça va passer ou ça va casser tey mu dagg mais li ëpp solo mooy est-ce que mission bi da nga ko trahir est-ce que vision bi da nga koo jaay est-ce que objectif yi da nga leen a sacrifier loolu c'est la seule question qui va d'être posée tant que loolu amul la ca des c'est des questions de stratégie politique.
xam nga encore une fois gars yi dama leen ne parfois quand on parle du président Ousmane Sonko ñun ci suñu bopp ñooy may noon bi maanaam arme parce que Ousmane Sonko Khalifa Sall moo la gën a xam kan mooy Ousmane Sonko Barthélémy Dias gën la koo xam yeneen defkatu ñaawtee fii waxkatu ñaawtee fii ñu gën la koo xam Ousmane li mu promettre ci Sénégal yëpp il a respecté tout le ba dernier point déglu leen encore ñu déglu de vidéo de longue date déglu leen Ousmane li mu doon amul benn projet de révolution bu musa dox te à un moment ou à un autre nit amul loo xaw a naxante Nelson Mandela pour mu génn prison nekk président dafa waxtaan ak tubaab yi ba ñu signé li ñuy signé donc du affaire u xadar kese ak day ça va passer ou ça va casser tey mu dagg mais li ëpp solo mooy est-ce que mission bi da nga ko trahir est-ce que vision bi da nga koo jaay est-ce que objectif yi da nga leen a sacrifier loolu c'est la seule question qui va être posée tant que loolu amul la ca des c'est des questions de stratégie politique. voilà Ousmane nee na ma jottali leen nee na leen mu ne moom même Nelson Mandela mi nga xam ne moom moo jiite woon Afrique du Sud nekkoon président Afrique du Sud ñu tëj ko kaso 27 ans Nelson Mandela dafa mujjee waxtaan ak tubaab yi d'accordul ak ñoom ci lépp de waaye lépp loo gis ci àddina dañ koy waxtaane gis nga Amérique ak Russie c'est les puissances mondiales dolli ci Chine kenn ku ci laal sa morom jeexal ko pourtant de ndeysaan waxtaan bu jotee waxuma la compromission mais waxtaan saa bu jotee ñooñu dañuy waxtaan ñu xam Khalifa Sall lii muy def nii day politique moom moo leen gën a xam kuy Ousmane Sonko Barthélémy Dias day deal day politique parce que dee nañu politiquement kenn déglootu leen loolu moo tax ñuy génn Ousmane fii indi leen Ousmane waaye Ousmane a ngi woote xaaju guddi Ousmane Sonko duy kuy woote xaaju guddi les Sénégalais balaa muy wax ak nit dara daf lay ne ñi ma ko bokkal xam ngeen lan moo tax Ousmane nañu toujours nañuy cotiser ci projet Pastef xam ngeen pour lan la c'est parce que Pastef ñun ñëpp ñoo ci am kaddu képp ku ci dugal sa dërëm am nga ci kaddu Ousmane manul jël décision sans pour autant moom ak bureau Pastef ñu waxtaanee ko munul jékki-jékki rek nit woo ko mu ne ko d'accord naa ci li ngay def loolu mënta am ñoom ñoo nekk ci seeni ay deal bëgg a nelawloo suñu xel yi nekk si ay débat yoo xam ne ñoom ci seen bopp xam nañ ne amul tànk amul genn ay débat de mensongère ay tappale ay wuruj ay warat ñoom ñooy dox ci loolu li ma am pour wax leen pour une dernière fois allez chercher vos cartes d'identité nationale te suñu fichier électoral bi ngeen jox ñu ko ñu saytu ko càmbar ko make sure lépp leer na incha allahu rabbi bu lépp leeree bu soobee yàlla ak yonente bi ñu dem ak yéen élection ñu duma leen balaa midi waaye ginnaaw loolu amul dara loo xam ne war nañ koo débattre ak yéen bàyyi leen caaxaan te bàyyi cuune le président Ousmane Sonko un gentleman koo xam ne c'est lui qui a la main en l'air maanaam bu box amoon tey Ousmane moo gagné 11 rounds yi kooku lan la soxla négocier ki soxla négocier tuddul Ousmane Sonko ki soxla négocier pour ñu puusal ko ay datu élection pour contrat yi ñu jox ay doomam ak ay contrat pétrolier yi ñu signé ak ay contrat pétrolier yu ñu bëgg a signé kooku xam nañu ni mu tudd te xam nañu kan la te Khalifa man moom tey wax dëgg yàlla Khalifa wax dëgg yàlla awma énergie boo xam ne damay toogee di la ko xasee parce que tojoo fenn déedéet yaag Barthélémy Dias yaag Blaise Diaz awma lu ma leen xasee wax dëgg yàlla du ma leen xas du ma leen wax dara tey parce que vous êtes morts du ma leen ressusciter vous êtes des politiciens morts parce que yéen li ñëpp toog dajale liggéey yéen da ngeen ko jël ngeen trahir ko donc gars yi maa ngi leen di sant di leen gërëm wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.